Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yow sama mbokum julit. Ma ngi lay nuyu bu baax, ma ngi lay ziar. Ma ngi ñaan Yalla mu defal ñu jambi aduna, defal ñu jambi yowmal qiyamati. Defal ko mbolam julit. Yow sama mbokk. Gannaaw bi nga ubbe sa groupe WhatsApp wala nga bok ci ben groupe ci groupe yoyu. Dama bëggoon ñu fatalante man ak yow. Ñu layenté bir ñu waxtaan té Yalla rek tax nak ñun ay julit lañ liñu war moy ñu fatalante ak di layenté bir nak fatali dana jëri yow sama mbokk est ce xam nga ni groupe bobu nga ubbi muy groupe WhatsApp est ce xam nga ni responsabilité bu reuy mi ngi ci say mbag est ce xam nga ni lu reuy reuy yang ko gadd sab yonent sallallahu alayhi wa sallam mo wax ni ken ku nek ci yeen ab sam la te bu ëllëgë yowmal qiyamati ku nek ci sam yoyu yalla dina ko laaj lim doon sam kon nak yow sama mbokum julit boku be sa guru botshab ngir bi ca tassare kaddu yalla ak kaddu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam su boba na nga bekk na nga sant ndax yonent bi mo waxon ni da ngeen di jotali samay kaddu donte ben ay rek ngeen ci xam ko ndesu boba santal yalla tayit yonentou yalla bi waxon na ni kep ko wote ak njub kep ko wote lu bax nek ca nit ñew top la ca and ca ak yow neena yalla dina la fay tuyaaba tayit dana la fay tuyaaba ju toll na ñala top to lu wañi sen tuyaaba dara ñoom kon nak bu le sa groupe WhatsApp bob tasare dina yalla ji tasare kaddu yalla ak kaddu rasulullah moko taxaju kon santam yalla ta sax ci ta nek ci ta bako soppi mukk lolu moy ndam moy ndamal aduna moy ndamal ëlëk yowmal qiyamati yow mi bok ci groupe bobu nek ci ndax ngay mëna jang sa diine ngay mën di fatali ko lego net wala sax nga di ci jangale yalla sa borom di la fay mokum julit lepp lo liggey ci aduna budé lu bax dang ko fekk ci kanamu yalla ëlëk wayé nak budé lu bon dang ko fekk ci kanamu borom bi tabaarak wa ta'ala wayé nak yow sama mbokk groupe bobu nga ubbi budé tassare lu bon ak wax lu bon ak yonne ay photo yu sexe ak xol ay vidéo yu haram ak tassare bakkar ak bokale na nga tiit na nga japp ta xamni borom baangi lay xaar ëlëk yowmal qiyamati wa yow sama mbokum julit bu fekke sa groupe WhatsApp bobu li ma wax moko taxa jog kérok bo duggé ci bir bammel dajé fak ñaari malaka lan nga len di wax kérok ci kanamu yalla ëlëk yowmal qiyam bo taxawé yalla ni la lutax nga uddi won groupe WhatsApp ngir sank askan bi loy wax kérok ñu bokkon sa groupe nga don fa wax lu bon ak don fa tasare lu haram ak don fa indi vidéo yu haram foto yu bon bañu sanku ca ëlëk yowmal qiyam ñooñu buñu la poñé loléen di wax ci kanamu yalla sama mbokum julit baye xel bu baax li nga xani moy WhatsApp nekkut ngir bon nekkul ngir tasare aw ay nekkul ngir tasare fitna nekkul ngir faggu ay bakkar waye yow ab julit nga li la war moy ragal yalla li la war moy wax lu baax li la war moy def ko sab yonent sallallahu alayhi wa sallam neena ittaqillaha haythuma kunta neena ragalal yalla fo meuna nek yow sama mbokum julit sa bo nek ci mbolo mi di wax lu bax ak diko jef ak di woné ak yiw kon so la xato sa nek ma nga wéet ak sa téléphone bo yëkëté sa groupe WhatsApp bul ci wax lu haram bul ci wax lu bon bul ci tassare bakkar mukk bul ko def ndax borom bi lu way wax deg nako te lu way wax dana ko gis yow sama mbokum julit yalla sa borom mo wax ci alquran moni ya ayuha alladhina amanu la tattabi'u khutuwati ash-shaytan wa man yattabi' khutuwati ash-shaytani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar yalla moni yen ni gam yalla bu len top jego shaytan ndax nak kep ko top jego shaytané shaytané dana la digal lu bon dana la digal lu ñaaw
dana la digal luñu sit kon nak yow sama mbokum julit bo ubé groupe ba nga bok ci groupe bul nagu mukk shaytané dila diriger ngir nga def lu bon bul nango don soldat ngir shaytané bul nango don soldat bi nga xamni yaay tassaré lu bon ci aduna bul nango don soldat bi nga xamni yaay tassaré musiba ci aduna dedet yow ak julit nga yalla dala denk ni la ragalal yalla yonentibi ni la ragalal yalla fo meuna nek kon donal soldat ngir islam tassaro donal soldat ngir kaddu yalla jëm ci kanam donal soldat ngir kaddu rasulullah jëm ci kanam yow sama mbokk bo bokke ci groupe whatsapp bul fa duggal photo bu haram bul fa duggal photo bu sexy bul ko fa xol bul fa yobbu video bu haram bul ko fa xol yalla dafa digalon rasulullah niko قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون منكو يو يننتق يالا بي وخال نيغا خامني نيو گم يالا نانيو دم سين گيس تي لان تي بو نيو گيسلو حرام تي لان تي فوتو بو سكس تي لان تي فيديو بو خامني اي مو يالا تي نيك نانيو دم سين گيس بوڭ كو خول موك تايت نيوم تي سين بوب نانيو واتو سين حورا yow sama mbokum julit bul photo saw yaram diko dugal ci net bi bul photo saw yaram diko dugal ci net bi ragalal borom bi tabaarak wa ta'ala ragalal yalla yalla neena nga baña xol lu haram te wattu sa awra mo gën ci yow te yalla neena lu way def man xamna ko man gis nako kon ragalal yalla yow sama mbokum jigen bi yow sama mbokum goor bi bo amagul soxna wala amagul lo jekkar andal ak ragal yalla andal ak muñ internet bi du utukaayu jeukar du utukaayu soxna internet bi da nga fe wara nek yow julit bi ngir tassare kaddu ak yalla ngir woné fi ak ragal yalla ngir gindi doomu adama yi ngir boora julit ñi ñu doon ben bul woné sa bop mukk ci net bi ngir lu haram te loy wax ci bir net bi na doon deug na doon lu joge ci yalla na don lu joge ci rasulullah yalla sa borom mo wax ni wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli neena ñinga xamni amaguñu soxna ngir yalla mayegu len wërsekk wala ñinga xani amaguñu jëkkeer ngir gisaguñu waju len tak neena nañu sangew nañu ragal yalla ba kérok yalla di len may lañu wara am kon nak yow sama jigeen bul photo sa yaram mukk diko dugal ci net bi ngir bëgg jëkkeer dedet ragalal yalla jëkkeer nga ñew sama mbokk bul photo saw yaram diko dugal ci net bi ngir bëgg soxna ragalal yalla ragalal yalla sa bu am soxna jotté ding ko am ndax borom bi lu way wara am lu nekk rek dana la ko jox kon nak yow mi ubbi groupe whatsapp responsabilité bu reuy ni ci sa kaw ragalal yalla kérok bo taxawé ci kanamam mu laaj la lutax nga ubbi won groupe whatsapp lu bon la won ma lo bax la won ragalal yalla yalla mo wax ci alquran ni faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara kep ko def lu toll nek ci fep souf ngir ngeen meuna deg kep ko def lu toll nek fep souf ci lu bax dang ko fek ci kanamu yalla waye kep ko def lu toll nek fep souf ci lu bon dang ko fek ci kanamu yalla whatsapp bi bum la jey mukk ba tax la fay def lu haram bum la jey mukk ba tax la fay fagu ay bakar ndax aduna yagut legi nga genn aduna dug ci bir bammel dajja fak allah legi yowmal qiyamati taxaw ka dajja fak yalla lo deful won ci aw yiw perte nga ko kero waye nak lo defon ci ay bakar yaq nga kero ndax sa kero moy sawar sama mbok nañu fatale ko wat nañu bayyi wat xel ñun ay julit lañ liñu war moy ragal yalla liñu war moy gindi liñu war moy defal waye buñu andak ñay yaq buñu andak ñinga xani ñoy tassare bakkar ci aduna bi buñu andak ñay tassare ak mbont ci aduna bi baxul dalay lor daf may lor di lor fa mu jëm ak fa mu joge mbok yalla nañu yalla defal jami aduna ak jami yawmal qiyamati yalla nu yalla jéggal mbolem suñu bakkar yalla yalla nangul ñu suñu jaamu yalla yalla na yalla saxal ñu ci siratal mustaqim defal ñu tawfiq defal ko mbolem jëndit assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.